asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen nuyu di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221 the best sport news channel. Pape Ibn Ba nekk jeune attaquant sénégalais di évoluer ci club bi di Chamois Niortais nekk ci Ligue 2 française moom nag kii di xibaar bi dafa dal di xam ne jamono yi Soso di club bu Pape kii di Omar Daf ñoo ko bëgg a signé. te kii di xibaar bi xam na ne sax ki nga xamante ne mooy directeur sportif bu club boobu di Soso xam na ne kii di Pape Ibn Ba sax moom jamono yi nekk na koo xam ne bëgg na lool sax ngir ñëw jouer foofu nga xamante ne mooy Soso. lenn daal mooy li nga xamante ni xëy na mooy taggatembel transfert boobule mooy li nga xamante ni club bu kii di Pape Ibn Ba di ñoox ñu ngi koy laaj ñu koy xayma ci benn million bu tegal juróom-benn téeméeri junne ci li nga xamante ne mooy xaalisu euro moom loolu la jàpp mu ne daal loolu dafa xaw a seer ci ki nga xamante ne mooy Pape Ibn Ba te kat ki nga xamante ne mooy Pape Ibn Ba bii kat saison bi ñu weesu dafa dal di def saison bu rëy ndax 15 bii la daal di marqué ak 3 passes décisifs moom ki nga xamante ne mooy attaquant sénégalais bii jamono yi nag Soso ñoom bëgg nañu lool ci signé ki nga xamante ne mooy Pape Ibn Ba ñu ngi dox nag ci mbir mi waaye daal amagul dara loo xam ne sotti na ci mbir moomule ak li mën a xew moom li mu jàpp mooy ne njëg gi daal dafa cher loolu mooy li nga xamante ne jamono moo war a ba transfert boobu la sotteegul dinañ ci dellu si waat lépp lu ci ruus dinañ leen ko indil fii ci kër gi. ki nga xamante ni nag mooy Mamadou Loum Ndiaye moom transfert am moom officiel na dafa daal di jógee fi nga xamante ne mooy Porto ñoo ko daal di able fi nga xamante ne mooy fële ca Liga espagnole di club bii di Deportivo Alaves kon ki nga xamante ne mooy Mamadou Loum Ndiaye mu ngi évolué ci La Liga espagnole ci li nga xamante ni mooy saison ren bii Porto ñoo ko daal di able benn at foofu la nga xamante ne mooy Deportivo Alaves mu nekk joueur boo xamante ni nag milieu de terrain la ko xarañ la waaye nag mu manqué temps de jeu lool ci club boobu nga xamante ne mooy FC Porto saison bii ñu weesu li mu joué bariwul dara lii mooy li nga xamante ni moo waral ba ñu daal di koy able mu jógee fi nga xamante ni mooy fële ca Porto dal di dem fi nga xamante ni mooy fële ca Espagne ci club bi di Deportivo Alaves. ki nga xamante ni mooy Cheikhou Kouyaté l'international sénégalais moom dañu koy séentu fële nga xamante ni mooy ca Turquie club bi nga xamante ne mooy Trabzonspor di ancien club bu kii di Pape Alioune Ndiaye ñoo bëgg signé ki nga xamante ni mooy Cheikhou Kouyaté l'international sénégalais bu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi ñi nga xamante ne Trabzonspor pare nañu ngir teg lu toll ci 4 millions d'euros ci table ji ñeenti millions ci xaalisu euro moom la ñu bëgg a tegal Crystal Palace convaincre leen ngi ñu war a mën a bàyyi ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté mu dem foofule ca Super League bu Turquie. ki nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye nekk jeune défenseur sénégalais bii di évoluer foofu la ca Barcelone moom nag dafa dal di enchaîner ndax kat bu ngeen fàttale ko ñetti fan ci ginnaaw dal di woon joué li nga xamante ne mooy premier match am ak club bii di FC Barcelone tey jii joué waat na beneen match bi nga xamante ne Barcelone ñu ngi ko doon joué ci pré-saison bi seen diggante la woon ak seen dëkkandoo yi di Girona Barça sax moo dal di dool Girona 3-1 ki nga xamante ni nag mooy Moussa Ndiaye joué na ci match boobu ndax dafa dal di dugg ci 60e minute moom ak ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong Griezmann ak Langlais ak kii di Miralem Pjanic ñoom ñëpp dal dinañu dugg ci li nga xamante ne mooy deuxième mi-temps bi ci li nga xamante ne mooy 60e minute waaye ki nga xamante ni mooy Moussa Ndiaye bii moo nekk ñaareeli matcham boo xamante ni moo ngi koy joué ak club boobu nga xamante ni mooy FC Barcelone comme ni ñu leen ko waxee ñoo dal di door 3-1 ki nga xamante ni sax mooy Memphis Depay moo dal di dugal benn bal ci match boobu tey jii moo nekkoon premier matcham ci club boobu nga xamante ne mooy FC Barcelone moom Memphis Depay marqué benn bal ci 3 bi yooyu nga xamante ni ñii di Barça dal dinañu koy dóor ñii di Girona. Krépin Diatta moom itam mu ngi dal di wane boppam ci li nga xamante ne mooy pré-saison yi comme ni leen ko waxee jamono yi match yi moom tar na trop Ligue 2 française tàmbali na yeneen club yi nga xamante ne ñu ngi joué ci première division bi ñu ngi wéy di joué li nga xamante ne mooy ay match de préparation di waajal li nga xamante ne mooy saison bi AS Monaco tey ji doon joué li nga xamante ni mooy match ci li nga xamante ne mooy pré-saison bi seen diggante ak Wolfsburg Monaco nag dafa dal di door 2-1 kii di Krépin Diatta moom nag dafa nekk koo xam ne ku décisif la ci match boobu ndax kat benn bii bi nga xamante ni dugg na ci jogante googu la ci tànkam la jógee mooy ki ko liggéey dal di koy centré mu dal di nekk benn bal boo xam ne dafa dal ci tànku défenseur bi défenseur adversaire bi dal di dugg ci li nga xamante ne mooy ci camp yi voilà kon ki nga xamante ne mooy Krépin Diatta moom mooy ki nga xamante ni mooy liggéey benn bii boobule ci match bi nga xamante ni ñii di waa AS Monaco amoon nañu ko seen diggante ak Wolfsburg Monaco moo dóor 2-1. Fodé Ballo-Touré moom itam tey ji joué na li nga xamante ne mooy matcham bu njëkk ak club bi nga xamante ne mooy AC Milan comme ni leen ko waxee moom fan yi ñu weesu rek la dal di signé club boobu nga xamante ni mooy AC Milan jógee Monaco tey jii nag ñii di Milan dañoo dal di dóor victoire bu rëy la ñu am ndax 5-0 la ñu dal di dóor kii di Fodé Ballo-Touré joué na ci match boobule kon premier match kii di Fodé Ballo-Touré victoire bu rëy la ci ñii di waa AC Milan dal di jëlee.
bitim réew Chelsea Football Club Manchester United ak Manchester City yëpp jamono yi ñu ngi xëccoo ngir signé ki nga xamante ni mooy Moriba nekk foofu ci FC Barcelone. kayit xibaar bi daal dinay xam ne sax jamono yi Barcelone ñoom pare nañu sax ngir bàyyi ki nga xamante ni mooy Moriba moo dal di dem comme moom dafa lànk ne moom du signé li nga xamante ni mooy contrat bu bees maanaam du yokk contrat am des foofu ca Barcelone. loolu war na ba jamono yi Barcelone ñu ngi déglu lu toll ci 20 millions d'euros ngir war ko mën a bàyyi moom ki nga xamante ni mooy Moriba ndax benn at képp moo des ci contrat am. ñetti club yi ñoo koy xëccoo foofu la ci Angleterre muy Man United Man City ak Chelsea Football Club. ki nga xamante ni mooy Goran Pandev nekk joueur ñii di waa Sampdoria moom sax kayiti xibaar yi xamle woon ne ci Europe bii nga xamante ni moom la ñu jógee ci la waroon a bàyyi li nga xamante ni mooy football bi mu jógee ci Europe bi. moom nag jamono yi kayiti xibaar daal dinañ xam ne de moom kii di Pandev dafa pare sax ngir yokk li nga xamante ni maanaam signé waat beneen contrat bokk des foofu nga xamante ni mooy ca Sampdoria ba li nga xamante ni mooy 2022 ndax kayiti xibaar daal dinañ xam ne jamono ki nga xamante ni mooy kii di Pandev dafa bëgg jouer benn saison bi nga xamante ni ñii di fans yi dinañu nekk ci stade bi mu daal di enjoy bu fekkente ne daal dinay def loolu ak Sampdoria ba saison bi jeex moo daal di soog a bàyyi li nga xamante ni mooy football. kon moom kayiti xibaar bi daal dina xam ne ni ki fan yi ñu dëkkmal dina daal di waxtaan ak ñii di waa Sampdoria ngir war a mën a yokk li nga xamante ni mooy contrat am benn at ngir des foofu nga xamante ni mooy ca Italie ba saison bi daal di jeex. ki nga xamante ni nag mooy Kimpembe nekk foofu ca Paris Saint-Germain kayiti xibaar bi daal dina xam ne jamono Chelsea Football Club ñoom ñoo ko bëgg gannaaw bi nga xamee ne Paris dañoo daal di signé ki nga xamante ni mooy Sergio Ramos ñu jàpp ne sax amaan na ki nga xamante ni mooy Kimpembe amaan dina ñàkk li nga xamante ni mooy place am waaye moom si jëm boppam moom jàpp na ne avenir am mu ngi foofu nga xamante ni mooy ca Paris Saint-Germain donte ne kii di Sergio Ramos ñëw na moom bàyyiwul xel benn yoon ngir génn foofu nga xamante ni mooy Paris kayiti xibaar bi daal dina xam ne Chelsea Football Club amagul kon buntu ngir war ko mën a signé waaye daal bëgg nañu ki nga xamante ni mooy kii di Presnel Kimpembe bu dee day génn foofu la di Paris Saint-Germain. Liverpool nag ñoom dañoo daal di def offre bi nga xamante ne toll na ci 85 millions wala 86 millions de livres muy xaalisu Angleterre waaye nag ñi di waa Juventus dañ ko daal di rejeté mu ñeel ki nga xamante ni nag mooy joueur Italie bi nga xamante ne mooy Federico Chiesa moom nag dafa daal di def saison bu rëy ak Juventus daal di def euro bu baax tam ak ñi di waa Italie loolu waral na ba jamono Chelsea Football Club ak Liverpool yëpp bëgg nañu ko kay xibaar bi li ma xam ne mooy Liverpool moo daal di def offre bu toll ci 86 millions d'euros waaye ñi di waa Juventus dañu ko daal di delloo bëgguñoo jaay ki nga xamante ni mooy kii di Federico Chiesa. Coupe d'Afrique 2022 wala boog 2021 ndax ren ji la waroon a am waaye ñu aj ko ba 2022 mu war a am fële ca Cameroun kay di xibaar bi daal dinay xam ne la 15 août ci la ñuy dal di def li nga xamante ne mooy tirage au sort bi gannaaw bi nga xamee ne xam nañu jamono yi sax club yi nga xamante ni qualifié nañu ba noppi ci li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique boobule waaye nag la 15 août comme ni ñu leen ko waxee maanaam fii léegi ay semaine ci kanam ci la ñuy dal di def li nga xamante ne mooy tirage au sort boobu ñu ngi koy amal fële nga xamante ne mooy ca Yaoundé nekk ca Cameroun foofu la ñuy defee li nga xamante ne mooy tirage au sort boobule comme ni ñu leen ko waxee xam nañu club yi nga xamante wala équipe yi nga xamante ni qualifié nañu ba noppi ñu def ko nag li nga xamante ne mooy ñeenti xaaj muy 4 chapeaux jamono bu ñu xoolee chapeau 1 Cameroun moo fa nekk Sénégal Algérie Nigéria Maroc ak Tunisie balaa ñuy ñëw ci loolu sax ci yaatal chapeau boo ko déggee képp koo xamante ne bokk nga ak moom benn pot boo xamante ne fa lañ leen di génnee kooku moom mënu leen bokk groupe kon ñi bokk chapeau mënatuñoo bokk poule lii nag mooy ñeent groupe yi nga xamante ni muy ñeent pot yi nga xamante ni moom la ñu war a teg ngir war ci mën a tànn équipe par équipe ngir génne li nga xamante ni mooy tirage boobule bu ñu xoolee chapeau 1 bi comme ni leen ko waxee léegi Cameroun moo ci nekk Sénégal Algérie Nigéria Maroc ak Tunisie chapeau 2 ñu am Côte d'Ivoire Mali Guinée Burkina Faso Égypte ak Ghana chapeau 3 ñu am Gabon Mauritanie Cap-Vert Zambie Guinée-Bissau ak Sierra Leone chapeau 4 ñu am Comores Gambie Malawi Soudan Guinée équatoriale ak Éthiopie lii mooy ñeent chapeau yi nga xamante ni mooy ñeent pot yi ñu war a teg ngir war ci mën a tànn li nga xamante ni mooy équipe par équipe ngir tirage li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique des Nations boobu nga xamante ni ci fileeg ay weer ci kanam lay am ndax janvier février ci la ñuy jouer li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique boobule diggante le 9 janvier jàpp le 6 février 2022 ci la ñuy jouer li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique boobule fileeg ay semaine ci kanam muy le 15 août ku nekk di nga xam ban équipe nga war a taseel ci li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique boobule war a am ca Cameroun.